booy wëri xibaar yu gaaw leer wóor te maanu bul fi bàyyi Waarwi TV seen chaîne YouTube Waarwi TV plateforme bi ngeen xamem ngir seen bonne information jëm si wàllu religion politique société économie culture boole kook événementiel ak lépp lu askan wi itteewoo gaawal gaaw nga abonné bësal cloche bi nga doon membre ba faw ngay am en temps réel lépp lu tàbbi si chaîne bi. yëpp Serigne Mountakha Bassirou di ñaan suñu borom defal ko gudd fan ak wér ak njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul képp di siyaare Serigne Bassirou Anta Niang fa Daarul Muxti di ñaan suñu borom defal ko gudd fan ak wér ak njabootu Maam Cerno Ibra Faati ndaamal daaru képp di ñaanal Serigne Khadim Mbacké docteur Ibnu Cheikh Moudou Balla Ndayan di ñaan suñu borom defal ko gudd fan ak wér ak njabootu Cheikh Moudou Balla Ndayan gi yëpp noo ngi siyaare mbokk jullit yëpp di siyaare suñu waajur bi ñu fekk fii ginnaaw bi ñu bokkee Maam Cerno Ibra Faati ndaamal daaru ñu bokk ak moom jëmm di jàmbaar di bat lu zariati wal aqiqati wal xudda bal amruxu xeyrul xudda la yaxlamu sidna Ousmane Mbacké Noreyni jàmbaar jàmbaari aqiqa jàmbaari sariha waaye jàmbaari njub mu bàyyi bi rek kare mee toog di siyaare mboolem ku ñu fekk fii jël nuyoo beeg siyaare bi teg ko ci loxoy jëmm di Serigne Jenne Thiam mi jàmbaar lool dëkk ci pàkk bu tedd bii di Touba waaye bu xëyee bu yenoo paanam wala ndabam lu mën a yen ci ëttub Cerno képp bu ñëwee ci la koy sotti bu xëyee daaru gont si Touba nu dem ba nun waa daaru ñu nangu aw doxinam taxawaayam pas-pasam ak yitteem ci Sëñ Touba bis bi yàlla dogal ren mooy suñu première ñëw fii ginnaaw bi ñu sëriñ bi boolee te Maam Cerno Ibra Faati ndaamal daaru boole nu yàlla ko suñu borom defal tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa la kuy topp xasida isa kët topp aw xaratu xal wala iblisu fa waran maqaman taqa wala sëriñ Jenne Thiam atiya yilidu murida tarbiya lisil jalali wu murida tarxiya sëriñ Jenne Thiam jàmbaar dëgg la noonu ñi ma ñëw wax ci nit lu nu gëmul ndax ndaayaan lan doy loo mu ni dimbali sayren wa batinan ku nu xool rek ni leen lii nga rek lii nga ndax suñu Moudou Balla daf ñoo mëdd ci lépp daf ñoo taxaw ñu ngi ñaan suñu borom defal ko tawfeex ci bisam bu tedd bii muy sant Sëñ Tuubaa di siyaare Serigne Bassirou yaakaar naa ni ci safar gi dem nañu Waarwi TV dafa émission bu jaar yoon lool du ñu àggee mu ak yiir ñu nag soxna Nagay Njaay ak Serigne Jenne ñu waxtaanee jàmbaar ji ñu woowoon subhaana man li yeta jëli bi safar sànnata jëy sa sin wa xiibtu sa safar Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul gi naxaram mbomban gi daan sajj gi ki darale ñëpp bis gi tey fenn fu ne waaye bàyyi ko fa dugg ci pàkk bu tedd bii di Sëñ Tuubaa ndokk bi Sëñ Jenne jëlee ay juróom ak i dërëmam boobaak léegi yàgg na di taxawal lii noonu nag ku nu koy àndal te Sëñ Tuubaa boolewul balaa ngoon a jot ñu tàggali ko Sëñ Tuubaa nu boole nuy xëy ci rajo bi di ko fa fekk wala léeg-léeg ñu invité ñëw ci rajo ba di ko fekk waaye taxawaayam ak pas-pasam ak yitteem ci Sëñ Tuubaa moo ñu marale kàddu gi yaa salaam la dañu ko doon tijj yaa salaam sëriñ benn boole borom daal mu bëgg ko lool te doyloo ko bu gisee kuy ŋar ci moom walla ko jox boppam mu jox la boppam nekk jàmbaar doyloo jëmm di jàmbaar di sëriñ Abdourahmane Mbacké nga xam ni dama naan Sëriñ Tuubaa bu fekkoon day feeñaat ci pàkk yi wala ci njaboot yi wala ci kër Cerno Sëriñ Abdourahmane Mbacké lay wàcc
huwa al-hadimu imamuna wa rajauna lawlawuna kaanu sudukal maxdum Sëriñ Ibrahima Mbacké mu ni jàkk Sëriñ Tuubaa ni ko yaay suñu trésor yaay suñu honneur yaay suñu tedd nga huwa al-karamatu wal faqaru wal jamalu bii tazul axdumul maxdum Sëriñ Ibrahima Mbacké suñu jàmbaar ja surriyatan tayyibatan tujaddidu najjat nabiyal mustafa tajtahidu jàmbaar daaru li muy yaatu yaatu menn moom la ñu denc am péncam ndax fi mu àggoon ci boromam jëmu jooju kii moom la doyloo ci lépp mu mat li mu doon ci moom yaa salaam borom jaro bi yaa salaam borom xalima gi sëriñ bi mëdd ko defal ko lépp ba jéggaaniwul dara mu doyloo ko zaahiran wa baatinan ba mu demin yàlla na ngaa gële ci barke borom Tuuba di jaare mbokku taalib yi ñu fekk fi yëpp bu ko defee Kimyaawul Azhar nekk kuréel bu yaatu ñun ñëpp ñu nekk ci ñu nekk ay sëriñ yoo xam ni kenn ku ci nekk sa xalima yaa ngi koy jukkee ci suñu borom ak suñu Tuuba moom mii mu jiite kuréel bi ay borom xam-xam yu bari nekk ca sëriñ bii di sëriñ Jenne Caam duppee leen bis bi moom mu yor seen kàddu ñu teewal ko fi sëriñ Jenne ma nga ca biir kuréel ba bu ñu fi teewee moom képp miy def bis bi mënoon naa représenté waa kuréel bi fii ndax ma nga ca biir kon yaa salaam ñoo ngi jéggulu ñëpp di santaat sëriñ Jenne di ñaan suñu borom defal ko tawfeex mu àggale ci daraja yi maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru yaa salaam kàddu ba ngi rahmaani rahim wajjahal kalaami rasidan wa mursidan wa fikrati nawwir wa qalbi arsida astaghfirullah al-azim man lazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum badi'us samawati wal ardi wa ma baynahuma min jami'i jurmi wa israfi ala nafsi wa atubu ilayhi sammaytuha jaalibatal maraaxibi fi aajilin ka aajilin li raaxibi jàmbaar lool ak mbooleem waa daara ja kon mel ne sëñ Jenne ñoo ngi lay sant bu baax ci liggéey bu rëy bii nga defal sëriñ bi waaye dolli koo defal ak mbokkoo ndax innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum ñun ñëpp ay mbokk lan kon rawatina ba nga yëkkatee bis bi tudde ko ñooñ xam-xam waaye nga tudde ko ñoo xam ne si ab ànd te yàlla rekk tax mooy seenub liggéey waaye mooy seeni mbir kon ñoo ngi ñaan bis bi képp ku fi teew sunu borom faj say aaju saahiran wa baatinan di siyaare soxna si Jóob soxna Ndey Jóob ñoo ngi koy siyaare wat baax di sunub soppe waaye jóge ba Daarul Muxti Sëriñ Fallu Caam xam naa sëñ Jenne daal ñoo ngi lay sant bu baax di ñaan bis bi yàlla nga ko woote at yu bëree bëree bëri ci doole Sëriñ Tuuba sëñ Seydi Muxtaar kon ñoo ngi jéggulu bu baax ci kàddu yi xam naa bu ñëwee ne dina ànd ak ñun ci sëriñ bi ànd ak ñun ci mbir yoo xam ne si yaakaar naa buñ ko dégloo mën nañ cee jariñoo kon ñoo ngi jéggulu bu baax ci kàddu yi di tuubal mbokk yépp di ñaan lépp luñ fi jàng ci xasida ak ci alxuraan yal na ko sunu borom def aw yiw mu mel ne sëñ Jenne bi mu wootee mel ne ne njabootu borom Daarul Muxti gépp am nañ yéene teew bu ñu teewul ndax mel na ne seexi borom Daarul Muxti yi ñëpp yëgal na leen ko ndax léegi rek la ma sëriñ Libaas Silla di woo di satu sëriñ Mapaate Silla di xaritu sëriñ Jenne Caam yaakaar naa bu ma juumut at yële jàll tudde woon na ko liggéey bi kon ñoo ngi jéggulu bu baax di baalaax ñëpp waa koy jërë ngeen jëf jasaakumullah xayran jotaay bi waaye di nuyu bu baax a baax kilifa jotaay bi di bàyyi am di sàll mii nga xam ni yaakaar naa ko xam Daaru Sàll di ko ñaana bu baax di ñaana baax Baye Serigne Mbacke Sall mi nga xam ni wax dëgg yàlla moom mooy jëwriñam di nuyu bu baax a baax mboolem waa rajo Daaru Muxti FM ñëpp di ci jiital bu baax ci nga xam ne mooy directeur Serigne Moustapha Ndiaye di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi waaye personnel bi ñaandal rawatina Baye Seye bu Diop comme ni ko yaa salaam waxee suñu Lamine Mangane ñu ngi lay ziare bu baax di rafetlu kàddu yëpp macha allah. di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi xam naa ni Serigne Ousmane Mbaye da ngay ñëw nga taxaw nii mu mel ni bis bi dafa am ñun ko tuddee am ñoo xam ne yàlla dafa dogal ñu darajaale leen ko am ñun ci rendre hommage yooyu nag sëñ Cheikh
Baye Cheikh sama mag la mën ngaa ñëw nii sëñ Cheikh Thiam léegi sëñ Abdou tegal ma ko ci loxoom sëñ Ousmane Mbaye. wax dëgg yàlla kii dañ nekk suñu rek suñu waajur bu baax la woon mu fi nekkoon doo ko nelaw fan moom la ñu àndal moom waaw mu sañu rek. kon mbokk yi Baye Gora Mbaye la ni rendre hommage lii nag di lu am solo ndax mag boo ko waxtaanee ci bis mooy bis boobee dundalaan nga ko te it maanaam lii day lu am solo lool kon ñoom famille bi mel na Serigne Dienne moo koy rendre hommage kon lii lu am solo ndax lii day kóllëre kon ñoo ngi ñaan ci darajay Seexul Xadim Serigne Dienne lii nga xëy ne ak yéene ji nga xëy ne am na ko ñoo ngi ñaan ci darajay Seexul Xadim yàlla na ko àggaleel boppam yàlla mën na ko yàlla na ko defal ci darajay Seexul Xadim ndax lii dafa am solo lool ay magam teew muy rendre hommage ay wajuram waaye di rendre hommage ay xaritam waaye di rendre hommage ay mbokkam kon lii lu am solo la te it nit kóllëre dafa am solo ndax lépp kóllëre mooy nga ànd ak nit ba génn àdduna tey mu lay fàttaliku lu néew la nag kon loolu nañ ci gën di bàyyi xel kon nit ki nga xam ne da ngeen a ànd ci jamono mu lay fàttaliku nga génn àdduna it mu lay fàttaliku kon loolu dafay lu am solo kon kóllëre mbokk yi nañ koy bàyyi war xel baax te lii am jàngale la. jëmm ji dama nekkoon ku baax ku mën a boole ak mbokk biñ fi nekkee di ay gone nun ñëpp nun ñëpp dañu doon boole fu mu toog it daf ñuy xamal ni nu ànd leen di leen def ñun loolu moo tax xolam tooy. mu ne jëmm ji bi nga xëy ne mi ngi fi maanaam pusa la woon da doon ñëw rek ay diggante ñoom ñëpp ginnaaw yàlla bu melee nii jëmm ji moo tax ndax boole na leen ci lum ci man di doon rek dox na ko wax na ko jëf na ko ba kenn ku ne ci ñoom maanaam gën a bëgg sa morom gën a xéer ci sa morom kon ñoo ngi ñaan yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana yi gën a kawe bi barikatu Cheikhul Khadim. kii nag moom sëñ Mourou Mbow la xanaa ñëpp xam na sëñ Mourou Mbow bu Touba Battal. kii nag moom mooy Serigne Modou Mbow bu Touba Battal yaakaar naa ne ci jotaay bii dana bari ñu ko ci ràññee lool muy Serigne Modou Mbow bu Touba Battal nekkoon jëmm ji yàlla baaxal waaye nekkoon jëmm ju am solo waaye nekkoon jëmm joo xam ne lépp ci liggéeyal yàlla ak yonante bi ak Serigne Touba rek ci la nekkoon kon ñoo ngi ñaan yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana gën a kawe bi barikatu Cheikhul Khadim kon Serigne Dienne lii mu def kóllëre la ndax nekkoon naa moom mu génn àdduna mu koy fàttaliku kon lii mu tawee su kóllëre ñoo ngi ñaan yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana njaboot gi mu fi bàyyi yàlla na ci sunu borom subhanahu wa taala teg loxo bi barikatu Cheikhul Khadim kon Serigne Mame Thierno da nga ciy yëkkati ay kàddu rek ñu tënk ko ndax kii bi dafa kii. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sëñ Bàcc ñu ngi lay siyaare di siyaare Baye Gora mi ak sama yaay maa ngi la olof day wax ni kun tudd ab dëkkam nga gestu jëmm ji nag ñun moonu yar ca Battal sëñ Modou Mbow Battal tund wépp xam na ko moo doonoon jëmm joo xam ne ñun ba ñu doon tuut tànk sëñ Mourtala radiyallahu anhu daa ñëw Battal di ko fa fekk ci néew ña xam boobu man dan ma daa tungum di ma ko won naan ma ndax gis nga ko sëñ jiilim sëñ Fallu tey jii ku jeex takk ci sëñ Fallu moo ngi nii kas rajab kër sëñ Fallu ku ñëw kër sëñ Fallu ku fa masaa ñëw fekk fa sëñ Modou Mbow Baye Mbow kenn xamuloon fuy kër sëriñam ndax dama daa wax Cerno buntu kër ak sëriñ Touba ay poste la man nag su ma yoree sama leetar poste bu ma njëkk a jot def ko ca ku xam ay waxam mu daa doxinu Baye Fall doxetu maam Seera Fall wallahi kuy ji taxaw xamoo fu muy saxe foo jot rul fa sab doom loolu lépp ay waxam la ku nekk ci tundu Kajoor wi xam nga kan mooy sëñ Modou Mbow kon ñu dollu di ko ñaanal yaral sunu borom dolli ay leeram di ñaanal doomam ji nga xam si ne mooy ab xalifaam muy sëñ Saliou Mbow ak njabootu waa Battal gépp Baye Gàdd aj ma nga xam si ne mooy chef de village ba Baye Madou Maram Thiam
Mamadou Binti Dia borom Battal Naaru Mayaay ak waa Touba Battal ñëpp ñu ngi rendre hommage lii ànd ko yéen damaa jàpp ni image bi su ma ci teewee rek dina firndeel nit teewaaleel naa fa waa Touba Battal gépp looloo tax bi ñu ko yëkkatee rek ma tàggoog sama sago jóg ndax mën na noo seere ci moom lu bari waaye waxtu wi moo xat jërëjëf. jërëjëf kon Serigne Ousmane Mbaye mooy sant di sant Serigne Jenn Caam ci jëf ju rafet ju sell ju yiw jii nga xëy ne def na ko te bett ko lool nee na mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaan ci darajey Seexul Xaddim lépp loo bëgg yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal ndax lii nga def sedd na xolam waaye sedd na xol yi ay bokkam ndax kat ñi nga xam bari na lool kon boo ko jëlee rendre hommage kon moom xolam sedd na nee na it jëmm ji lépp loo xam ne defaloon na la ko day mel ne fay nga ko bisub tey jii ndax nit amul lu dul bisam te sa bis bii nga am nga wane ci jëmm ji maam yëgle ak def goo xam ne defal na la ko kon nee na mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaan ci darajey Seexul Xaddim nga yokkoon a suuf kon mbokk yi jërëjëf kon mbokk yi kon bis baa ngoog dañuy daal di wéyal. jërëjëf kon Serigne Ousmane Mbaye mooy sant di sant Serigne Jenn Caam ci jëf ju rafet ju sell ju yiw jii nga xëy ne def na ko te bett ko lool nee na mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaan ci darajey Seexul Xaddim lépp loo bëgg yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal ndax lii nga def sedd na xolam waaye sedd na xol yi ay bokkam ndax kat ñi nga xam bari na lool kon boo ko jëlee rendre hommage kon moom xolam sedd na nee na it jëmm ji lépp loo xam ne defaloon na la ko day mel ne fay nga ko bisub tey jii ndax nit amul lu dul bisam te sa bis bii nga am nga wane ci jëmm ji maam yëgle ak def goo xam ne defal na la ko kon nee na mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaan ci darajey Seexul Xaddim nga yokkoon a suuf kon mbokk yi jërëjëf